suñu mbokk mi nekk le temps actu muy laajte lan moo tax tey ñun mouvement VAR tànn candidat bi di Malick Gakou loolu dafa nekk maanaam lu jara tontu langue politique yi bari na mbëri ci géewu politique bi bari nañ macha allah waaye dafa am lu am solo benn président Malick Gakou fi mu jaar ci carrière administrative fi mu jaar ci yoon wàllu politique bokk na ci li gën a tax ñu xam ni kii ku jar a topp la maanaam loxo dafa set wit blanc comme neige macha allah ndaxte yaakaar naa ni dénk nañ ko fi ay bànqaas yoo xamante ni jege na ba plus de 200 milliards te amul benn dërëm tey jii nii bu mu génnee ci nguuru Macky Sall gii buñ ko mën a toppee ni yaa jël dërëm bi dugal ko foog war a dugal par rapport ak yeneen leader yoo xamante ni tey jot nañ leen dénk dara jot nañ leen tamit topp ngir dara benn ñaareel bi mooy li may wax sànq rek nit koo xamante ni moom moo defar boppam di américain di wax naan un self-made man nga juddoo ci baadoo la yaroo ci baadoo la juddoo ci banlieue te ku xam banlieue géejewaay gu njëkk ga bi leen tuxalee Nimzaat te Dakar angle mu yóbbu leen ci géejewaay gu njëkk ga ku xam géejewaay gu njëkk ga xam ne tey boo nekkul ndaw bu gëm sa bopp condition yi nga xamante ni moom la foofu laaj bu la yàlla dimbalul nga am gëm-gëm da ngay jàdd beneen yoon càmmooñ donc yàlla dimbali ko mu am vision am bët am gis-gis xam fa muy teg tànkam xam fa muy teg loxo ba yàlla muccal ko mu bokk tey ci mën naa ni kilifa gi gën a taxaw foofu ci diwaanu Géejawaay gu mën a tàllal loxom set wicc ci zaahir ci baatin ci politique ci administratif ci lépp ba ci wàllu sport donc loolu bokk na tamit ñaari point bi nga xamante ne tax na tey ñu gën ko nawloo naa leen jox benn exemple bu ndaw dafa am ñaari mbir am na tey responsable politique bu mag bu nekk Sénégal wala maanaam ñi fi nekk bu ñu tegoon tey ñaari bërigo bi bii def bërigo ndox bii def bërigo diwtiir ñu jël kenn ci ñoom ñi fi nekk ñi tey mu sol lu weex tàll ñu dugal ko ci bërigo ndox bi bu ñu ko génnee amaana day weex tàll waaye moom président Malick Gakou tey bu solee yëre bu weex ñu jël ko dul ko ci bërigo diwtiir bu ñu ko génnee day set wicc ndaxte la moo tax ndaxte loxo ma set te kooku macha allah kooku nekk na un point important bu tax ne tey ñu jàpp ñu ànd ak moom ndaxte wax naa sama biir wax ma ni ñun ndaw yu Sénégal ñun ndaw Parcelles Assainies du ñu ànd ak candidat buy laaj réew mi bu ñu jéppi ñun ndaw Sénégal du ñu ànd ak kuy laaj réew mi ku am ay jaar-jaar ci wàllum koom-koom wala ci wàllum lëj-lëj wala ci wàllum loo xamante ne tey taxaw ñu naan la càmm loolu bokk na tamit ci li ñu gën a tax ñu ànd ak président Malick Gakou ñaareelu question bi ñaareelu laaj bi mu ni 221 góor 221 mi ngi laaj di la moo tax ñun ndaw yi bi ñu àndee Macky Sall ba léegi 2012 ba léegi 2011 la sax parce que ñun dañoo bokk ci ndaw yi wër Sénégal bokk ci ndaw yi xam te ne ñi ñëpp dañ am ay carte de membre M23 2011 dañoo wër Sénégal ñun jàppale ko la moo tax ñu bàyyi coalition Benno Bokk Yaakaar ci jamono ji dañoo yàgg alerté du benn yoon du ñaari yoon du ñu yàgg alerté di interpeller kilifa gi ni ko yoon bii nga jëm baaxul yoon bii yow ak sa ñi ànd ak yow fañ jëm baaxul ci réew mi baaxul ci ndaw bi waaye nag Olof Njaay dafa wax lu am solo Olof Njaay dafa ni lu mu metti toogal nga xaar nga muñ dañoo toog xaar gis waxtaan xam ni kat ñii duñu soppeeku moo tax tey ñun ndaw yi ñu jël suñu décision ndaxte nit mënu ànd ak moom fukki at ak ñaar muy doxal ci li nga xamante ni tey ndaw yi Sénégal kenn gis ci boppam nga continuer di ànd ak moom te fi mu toll nii li ñu gën a soxal mooy dañu bëgg lu soppeeku muy changement loolu moo gën a tax tey ñu jël suñu décision finale
génn ci coalition Benno Bokk Yaakaar yàgg nañ am ak ñoom ay xëccoo ay xiiroo ŋaayoo bay génn ñu ñuy dem di ñu jëli di ñu woowaat ñu ñëw du benn du ñaar yoon waaye lu Olof Njaay wax lu ëpp tuuru te li ñuy wax nit du ma bëgg mu turam nit kenn du ko nax ñaar yoon bu ñu meree ñu ndaw Sénégal woote mer ni kat fa nga jëmale réew mi baaxul fa nga jëmale ndaw yi baaxul ñu woo ñu nit soppeeku dina am gor wax diggante wax ak wax waaye bu ñu waxee ba tënk gis nañ ni ñoom bu ñu waxee ba pare dañuy jël li ñu tënk sànni ko fële bu ñu wootee nag ñu toog xam ne nag dafa jot te àdduna loo gis dafa am waxtoom àdduna loo gis dafa am waxtoom waxtu bi nag dafa jot mooy ndaw yi wan ko ginnaaw te ndaw yooyu nga xamante ne woon tey ñoo ko yóbbu woon ci pouvoir bi 2012 ndaw yooyu tey ñoo ko yóbbu woon ci pouvoir bi 2019 te boo leen xoolee jëm 2019 ba 2023 ndaw yooyu tey jàppale woon ko tey ndaw yi war nañ ko ginnaaw donc y a problème loolu nag dafa bokk tey ñu jël décision finale génn ci ñoom pour maanaam consacrer wu en général l'intérêt général de la jeunesse sénégalaise avec le président Malick. beneen question bi ñaari question sax la posé muy dan go waaw ñaari question nee na mu laaj ndaxte Malick Gakou nekk na nit ki nga xamante ni mën nañu am ci moom yaakaar ngir mu diriger mu jiite Sénégal en 2024 yaakaar naa loolu la gis nga boo nekkee ndaw ñun duñu jël benn décision te waxtaan ñoo suñu ay kilifa muy ci kilifa aada di ci kilifa zaahir ak kilifa baatin dañoo am kilifa ku ci nekk da nga toog waxtaan ak sa kilifa wax ni la yoon bi nga jël baaxul ni la kat candidat bi mooy candidat bu baax ñu toog ak suñu kilifa diine ñu woo ñu ni kat candidat bii mooy candidat bu baax bi ñu toog suñu biir waxtaan par consensus le mouvement VAR le mouvement de la jeunesse la totale et la majeure partie parmi les candidats yi nekk fii yëpp ñu jël ñoom ñëpp seen choix voté ko porté ko ci Malick Gakou te li ma la wax maanaam li ak gën a am tax ñu am yaakaar ni mën na yor Sénégal mooy maanaam nit koo xamante ne li ko yàlla may lépp macha allah amul lenn lu mu mën a loo xam ne mën nañ lii ci nguur gi la ko jëlee bala moo dugg ci nguur gi yàlla may na ko teraanga ba pare loxom dafa set koo xamante ne day jël alalam di ko dimbali yor na Guédiawaye football club GFC pendant fukki at dimbale fa ay sportif xoolal mbëru làmb yi ñaata mbëru làmb fii ñoo taxaw tey Malick Gakou tey dimbali leen taxawul écurie yi dooleel leen ñi nga xam ne dem nañ ba mënatul bëri carrière bëri ñu jàppale leen mu génn réew mi ñi mu créé ay entreprise ñi mu créé ay petite entreprise ñaata ba leader moo def loolu ban leader fii ci leader yi ñuy tudd Sénégalais moo fi gën a nekk un leader social xam ne di jël alalam jël ci poosam di ko ci def mais du jël ci alal ci nguur di ko di def parce que loo moomul bu la neexee nga yëkkati may ay milliards te moom da koy def mais ci poosam la koy jël lu mu ñàkk def ko ci ba fii may wax ak yow joonu yaar amul njiitu réew mi Macky Sall dërëm bu mën a toppee Malick Gakou ni ko lii yaa ko jël fi dugal ko fii ndaxte bu ko mënoon te mu leer def na ko bu yàgg ñun ndaw yi duñu ànd ku sa loxo tax ñun duñu ànd ak ku sa loxo tax ñun ndaw Sénégal duñu ànd ak yow moo tax man la on veut le changement. xam ne président Macky Sall moom la fi yebal pour mu jàppale waa parti benn PSE bi ngay dégg ni programme PSE bi pour investissement pour defaraat Sénégal la mais normalement moom Amadou Ba premier ministre bi moom moo dem défendre ce projet là ba projet bi gars yi accepté ko ba financé ñu jot une partie ñu financé ko jox ko Sénégalais yi mais def naa nit ki kay balaa ngay laax jaay xanaa laax lekk nga indi daxawru fu sa gox bi nga dëkk régler problème yi fa nekk parce que tey moom ngi réclamé ne moom Parcelles Assainies la bokk boo bëggee sa parcelle sa fi nga dëkk mais xanaa da nga koy defar boo fa dëkkee tam di nga gis problème yi askan bi di jànkonteel mais boobee léegi yow defoo dara ah en tant que premier ministre tey histoire bu ñu xoolee histoire depuis 2000 jusqu'à nos jours premier ministre ñu ci fal yëpp ku nekk président da lay fal pour nga defar sa gox pour la première fois 2000 à nos jours tey ñu fal un premier ministre mu dëkk Parcelles Assainies def fi dara loolu moom ñëpp mën nañ ko seede parce que tey bu ñu demee
ba ay école di yàqu bu du am ay toilettes ay bonne volonté jóg dem di ko defaral seen bopp ndax tey ñi fay dem jàngi doomi parcelle waa askan bi la xam nga loolu dafa ñaaw tey benn problème mi ngi fii mi ngi perdurer mi ngi yàgg boobu ba léegi suñu jigéen ñi chaque jour ñu ngi gis ñu ngi jël seen yooyu ak paan yi di dem wuti ndox chaque 2 semaines nga gis camion citerne yi ñëw di leen jox gars yi dem rooti mais jigéen dañoo sonn waaye léegi eau ak assainissement boobu moom mi nekk njiitu gouvernement mais lu tax moom mënul régler problème boobu mi ngi fii jigéen parcelle dañoo sonn rax ci doole jeunesse bi tey ñun nekkoon nañ benn bokk yaakaar jeunesse benn bokk yaakaar ñëpp a sonn à part ses plus proches collaborateurs mooy ay mbokkam ñu ko jege. ñoom rek ñoo ci gis moom ñu jeunesse ñëpp a sonn mais ñun ñii nga gis nii ñun tëb ñu rek créé mouvement VAR les élections législatives yi passé kenn demul bàyyi kenn demul ñu des te pourtant jox nañ ko 3800 parrains photo baa ci réseaux sociaux yi ñoo déplacé ba këram aux Almadies yëkkati 3800 jox ko parrain te fii responsable politique yu fi nekk am na fi ay député am na ay directrices mais ñooñu 500 parrains sax mu ñu ko jox yu jeunesse bi dajale loolu mu jox la ko mais quand même plus de considération pour cela rax ci dolli ñu on se rappelle bien comité électoral Parcelles Assainies comme kii élection législative bu ñu koy samp président fi délégué le ministre Augustin Tine samp comité électoral bi lu ñu métti mooy comité électoral bu fi nekkoon local ñu gagné leen moom lañu reconduiraat législative ñu perte ko mais moom ci biir loolu ci jour bi ñuy teg kii bi comité électoral bi il nous a reçu dans son bureau mu ne vous la jeunesse je connais votre problème mais juste après les élections législatives je vais régler votre problème ba tey ñuy wax ak yow tey amul ba musuñu recevoir ndax dëgg yàlla ñun ay responsable au niveau national mais dañ doon xeexal benn bokk yaakaar mais xew-xew bu amee ci boolu politique ci élection ku nekk da nga dellu sa base sa local pour nga xeexal pour président de la république mën a am ndam coalition bi mën a am ndam mais dañuy wàcc fi moom jox ñu benn considération mais loolu yëpp ñu ngi ko dajale wax ñu naan ñun ñu ngi dem boobu ba tey di continuer du tax tey gën ñu jàpp ci moom candidature mooy koo xam ne ñàkk nga élection locale mu soo gagné sa bureau de vote ñàkk nga élection locale ñàkk législative waay ñun ñëpp fii lañ dëkk ñaa jamais 203 donc ñette ba koy perdre et puis Sénégal quel que soit alpha dañuy soxla un président boo xam ne il fait de la politique mooy da ngay jege sa askan mais Amadou Ba jegul askanam il a été parachuté tey ay poste nomination rek la musa am musul am poste électif je crois que tey ku war a jël Sénégal da nga war a légitime en politique mooy maanaam que soit au minimum sax nga ñuy jot la élire yow sa askan yebal la nel demal nga xaaxal ma lii demal indil ma lii te moom amu ko Malick ko am na loolu yëpp Malick ko loolu yëpp dafa am tey boo demee Guédiawaye à l'unanimité ñëpp dañ nangu ne Malick ko moo fa moom dañ koy wax sax day def ci développement day def ci social waay ñun tamit ñun Parcelles bëgg nañ loolu comme ñun yàlla dénk nañ kilifa boo xam ne moom amul responsable amul xalaat boobu ci jeunesse bi mais keneen day jóge ci biir mu ñëw jàppale jeunesse bi ñëwee dafa am fula da koy topp jàppale ko loolu moo tax ñu jàppale ko